léegi nii kon te dara ñaawul kon yéen su ma taxawee fii te gërëm ma leen du ma gor sénateur yal na la yàlla may gudd fan yow ma jënde nag maa woon ni may nappee yaa ma jàngal liggéey ma xam luy liggéey ba soxloo ma dara ay góor damay teel a xëy du guddee wàcc nag ñi mën nañ koo seede fu góor taxaw ma taxaw fa ndax yow yaa ma jàngal jom jàngal ma fulla jàngal ma fayda ba ragalu ma dara man ku jeeg buy wax ak man dama laa wan ginnaaw waaye ku ma jàkkaarloo doo wax ak man fu boobu gaynde laa yaa ma ko def si man may wax na délégation bi maa ngi leen di nuyu di leen dalal si yéen laa war njëkkee monsieur Beydi maa ngi lay nuyu ak ñi nga àndal ñëpp monsieur Beydi boo demee ne Abdoulaye Daouda Diallo monsieur le ministre jigéen ñi sonn ñu de ñu ngeeg seeni leket nag wax dëgg yàlla leket gi dama nga fàttee indaale yor suñuy kees su ñetti caabi di ci liggéey Khady Ndiaye indi ko fii Géejawaay muy suñu présidente su ma taxawee fii tudduma ko duma góor dama koy tudd moo ñu koy indil jàngal ñu nag liggéey waaye nit boo ko jàngalee ba mu mokkal bu ko neexee taxaw tari tey dañoo toll foofu dañuy tari nel monsieur le ministre jigéen ñi nee nañ 3e mandat c'est obligatoire demande sociale la lii lañ wax monsieur le président Macky Sall moo ñu indil DER moo ñu indil TER indil ñu promise indil ñu FONGIP indil ñu ADPME président Macky Sall ñun doyal lu ñu dee si nguuru Macky Sall doo ngay gisee ñu ne suba la tabaski nga toog sa téléphone sonné 500000 ñu ne Marème Faye Sall moo la ko may li ñuy def na monsieur Beydi xam nga maa yow xaw nañ jàppante tout ça parce que da nga ne ma saal ma la du ma dem saal ndax man gaynde laa ragalu ma li may def ñun fii dañ fee campagne ba sonn ñu ñuy utiliser bu campagne jotee kenn du ñu lijjanti looloo jeex bëgg nañ président Macky Sall loolu nag mais gisuñu suñu bopp de bu doon Saalumee ni mii duñu am suukaru koor duñu am ceeb poosam lay génne di ko def amul benn poste ñu bëgg yóbbante mi na egg man su ma amul man day Marième Sène moom na am ndax bu amee ñëpp am yóbbante mi na egg président Macky Sall nag nee ko ak Marème Faye Sall ak monsieur le ministre bi nga fi teewal tey jigéen ñi dañu soxla ay financement sans intérêt banque yaa ñuy xaw a rey man moom ku ma déggal doo dem banque mais ñi dañoo bëgg xaalis duñ ma bàyyi ma fen dama leen di tere banque ba sonn mais dañu bëgg xaalis ku ci dem banque da ngay fay intérêt ay 17% 15% c'est trop nañu jàppale tegal ñu ay financement yoo xam nañ ci mën a liggéey di ci suturlu di ci liggéey suñu biir du am intérêt lii lañ bëgg jigéen ñi dañoo sonn wax dëgg yàlla nguuram am na fu mu neexe waaye daa demee côté nag surtout maa wàkk naan bi ñu ne maa takk micro taxaw ci diggu bayal wax ko ragal moo ko yóbbu samay wax maa ko wax dafa demee côté ñu ngi def seeni promise woowuñu kenn di financer seeni DER woowuñu kenn groupe bi kenn amu fi FONGIP DER man maa góorgóorlu ba indi fi benn Khady Ndiaye moo góorgóorlu ba indi fi DER jox ma benn ëppi wàq naa may financer Ndiaye ñu 50 000 lu mu mën dañu bëgg na lu ëpp 50 000 loolu lañ bëgg ñu mën a liggéey loolu mooy wax ji lii lañ bëgg yóbbante bi defe naa egg na ëlbatiku na sama présidente yu ñaawul yi di leen gërëm di leen sant ndax mënumaa tudd ñëpp ndax defe naa mën ngaa luye 16 luy la baas mais mënoo luye ay nit woote ñu wuyu la du bëri mbokk baax la te sénateur nag yaa ma woon yoon gàcce ngaa la ma mel ni koto buuru njaago yow su ma gërëmul du ma goro kontaan naa nag gërëm naa ñëpp wax ji gudd la mais mënu woon ñàkk a gudd ndax ñi ma yóbbante moo bari bëgg a jël parole te mënuñu ko kon nag délégation bi ñu ngi leen di dalal di leen jox sénateur mu tëj ñu delloo leen kàddu bi yóbbante jigéen ñi daal mooy financement sans intérêt ñun li lañ bëgg dugal ñu FONGIP dugal ñu promise ci projet yu baax yi ndax wax naan dañ dëkk suñu mee ngi koy joxe waaye ñun amuñu de dañ ñoo seppi amuñu